di leen ziara di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bi yoo xam ne diine la jotaayu lislaam jotaayu xam-xam fi say daanele rek laay yëkkatee ndax dafa nekkoon ci salaatu ala nabi ndax salaatu zaati salaatu ala nabi la allahumma inni as'aluka bismika al-azami al-maktubi min nur wajhika al-a'la al-mu'abbadi ad-da'im wa al-baqi al-mukhalladi fi qalbi nabiyyika wa rasulika muhammad was'aluka bismika al-azami al-wahidi bi wahdi al-ahad al-muta'ali an wahdi al-kammi wal adad al-muqaddis an kulli ahad wa bi haqqi bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an tusalli ala sayyidina muhammad sirri hayatil wujud wa sawal azam li kulli mawjudin salatan tusabbit fi qalbi al-iman wa tuhafizuni biha al-quran ba mu jeex tabarakallah foofu laa koy yemale suru bi dëgg mooy da ngay jàng benn fatiha mais doo wax amin nga teg ci zaati lu nga koy rabale ko noonu ba juróom-ñaari mat amul lu munta facc ci kàttanu yàlla ñu ñëw tey ci salaatu boo xam ne dama ne gis nga ñaar yi benn sëkk ci nit mu sañ a taxaw ne am na xam-xam dina leer ndax bii dan ne lu la mënti dal lu mu mënti doon tànk yu metteeg ndiglu yu metteeg loxo yu metteeg lépp luy mettit lépp luy feebar bu mu mënti doon laax nag dinuma benn feebar bu mu mënti doon lépp luy mettit soo ko defee 41 fois yàlla fajal la ko wa ilaa nga jël ndox jàng ko ëf ko ci naan wala nga bind ko naan sangu wala nga jël sa loxo teg fii metti nga jàng da nga amee tànk boo xëyee munoo dox tega sa loxo ci tànk yi nga jàng lii ndig li day metti defal loolu feebar nga xamoo feebaru lan la xamoo njibar la xamoo lu matti doon jëlal ndox nga jàng ko ci 41 fois nga naan bépp feebar laa mën a wax nag de kon defe naa loolu moom lépp luy boîte pharmacie soxla toog ci màggaayu sallallahu alayhi wasallam mi say doon wax léegi laqad jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubiin nuur googu mooy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kitaab mooy alquran boobu la mag ñi ne boo xisaabee daf lay jox 1111 am na turu yàlla bu mu jàpp bu tàmbalee xaysun bu yéeme waaw 1111 boobu waaw qad jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubiin waaw leer googu nag moom la yàlla dogal fii parce que lii moo koy dëggal li azamatiha waaw foofu ngay sukkandiku lépp moo xam bu dee luy metti yàlla dina ko dalal moo xam wajoo la moo xam saqamu moo xam marat saxal alam wa bi xaqi man saxaral xalam ndax yàlla nag mook gis nga li sax dalay may xattu ijaaba xamoo ijaabatul xatti ki dala koy may boo ko dee jàng sa xalima bi ko bindee même lii soo ko dee bind jàngal lii ëpp ko ci catu xalima gi nga bind lii 41 fois feebar bu mu mënti doon laa wax nag mettit bu mu mënti doon lu la mënti dal bala ngay tal hôpital li jënti lii da nga AVC wala AVC début AVC jëlal dox nga def ci lii nga naan nga xool bëgguma nag docteur yi fekk ma fi du leen arrangé waaye nag ñun li ma sunu ndono ndax ñoom dañoo jàng seeni téere ba yaakaar na ñun ay illettré lan gëmuñu waaw ñun tamit yàlla may ñun loo xam ne ñoom moo ko maîtriser wuñ ko te bii moo gën a baax ñoom bin yor ndax bii leer la du sax benn aywa boo bëggee foo toll yàlla di faj sa aajo bul ñaan benn aajo bul ci ñaan dara saa boo jullee timis boo sëlmalee wala boli imam jiitee boo sëlmalee bala ngay def sa ñaar rakk sunna xam nga sunna la ñaar rakk sunna yooyu xam ngeen ko respecté ngeen ko Babacar Diagne moom respecté na ko waaye taalibi cheikh moom dafa am loon ci cheikh wax Cheikh Ahmed Tidiane Chérif daf leen jàngal ñoom ni ñu koy jullee waaw ni ñu koy jullee Cheikh Ahmed Tidiane Chérif jàngal nañu ko waaw boo ko dee jàng da ngay jàng fatiha bopp baqara ba ci muflixuuna du noonu nga indi aaya bële wa ilaahukum ilaahun waahid laa ilaaha huwa rahmaani rahim ba mu jeex ñaar yooyu nga indi ixlaas 15 boo jagaatee ñaar rakk ba ngay ñetti aaya ayatu kursi yi taqaloo
ak lillahi ma fi samawati ba baqara jeex nga indi 15 ikhlas seen Cheikh Ahmed Tidiane Serif noonu la ñu ko diglee ñu koy def nee na ku ko mënta def na nga ko remplacer ak 50 salatu fatihi boo imam bi sëlmalee wala yow daan julli sëlmal nga timis bala ngay naafila jàngal 40 fatihatul kitab bul wax ak kenn bul jëg fi nga toog siru mag laa leen di wax nag li ma ciy jaaxal rek mooy ndóori nga koy enregistré waaw yëfi mag la moo tax dégg naa bi sëñ Babacar si nelawee Senghor dafa ñëw na Cheikh ba sa baay yóbbaalewul fatiha ba waaw ba ak waxam ju neex jooju kàddu gu neex gi ba yóbbaalewul fatiha bi waaw fatihatul kitab lépp ngi ci biir ci kaw boo ko xamee jàngal 40 fatiha yu mat sëkk nga teg ci ilahi ilmuka kaafin ani suali ak fini bi xaqil fatihati sualan wa karamuka kaafin anil maqal akrimni bi xaqil fatihati maqalan wa xasil ma fi damiri benn yoon bul ñaan dara baal sa bopp yàlla fexeel rek ba sax ci lii ba pare nga doog a julli sa ñaar rakk sunna nga sol sa daal dem sa yoon nga xool sa bopp moo tax ma leen ñaari trésor la yoo xam ne tey ko yor bis ni ki tey bu la neexee tur yàlla boo yoroon nga teg ko mbaa la ko wax bu la neexee tur yàlla boo mënti yor teg ko ndax lii amul loo ci munta am même boo du dama fi jàngale yëfi tarixam jàngale ma fi tarixa de lii c'est universel gisoo fi salatu fatiha gisoo fi joxorul kamal am déet dama ne ñaar rakk timis taalibe cheikh ji am nañu ba ñuy déglu man la ñu suñ sëriñ boobu la ñu sax pour ñu di ko jàng mooy ñaari rakk sunna timis ne képp kuy taalibeem chaque jour boo xëyee sanaala benn jukke alxuraan weer bu ne nga am kaamil ci taalibe cheikh bu dëgg loolu la ko Cheikh Ahmed Tidiane Serif dig moom la ñu sax lii lépp luy côté wér-gu-yaram mokkal leen ko rek moom du ma ne kenn essayel kenn ku nekk ci ñun am nga lu lay metti wala am nga feebar booy soo xaale dama sa kër nga def ko nga xool boo xëyee suba nga xool du ma ne kenn essayé leen def leen mokkal leen ko rek bañ naa ko ba maas ko sama waaja moom ne imam mu ne ko waaw mu ne ma leen doog nga la yàq mu ne ko waaw mu ne yow doo maas quoi waaye del maas waayi del maas moo tax léegi damay maas waaw il faut que may maas mu ne ma dee ko maas dañu ni dimbali ñun waaw dinañu dimbali parce que niveau yi du benn am na ñoo xam ne sax ci masque bi sax mën na laa rectifier ci masque mais secret toujours en général ni nga koy jëlee respecté ko noonu ndax li ñuy wax naxu bi ak siru du benn góor gi dégg naa ci dëkk bi danoo teen bi dafa xëy rek déy ñu dajale kàngam yi ci penc bi yëpp kenn ku nekk def la nga mën dara benn góor romb fa ne lu xew ñu ne ko ñu de suñ teen bi moo ñu jaaxal dafa déy ñetti fan a ngi amuñu ndox paa bi ñëw ne bismillahu na ëf ci teen bi ndox mi di bal ba tolloog nit ñi ñuy tànq par kaas di naan muy dem benn góor dab ko ne ko waa yow lu tax nga bismillahi la ñuy wax mu ne ko yow da ngaa dëgg fit bay kasara yàlla yow am nga fit bay kasara yàlla mu ne ko man sañu ma ko waaw man bismillahu lay jàng te bismillahu boobu ci la ko yàlla fekk kon naxu ak siru duñ benn bu dee suñu mbokk arab yi rek ne la autorisé façon corrigé bu nekk defaraat la waaje waxoon maam sëñ Abdou Aziz Al Ibnu ne ko yéen daal korite gu ne rek wala tabas gu ne rek ci xar mi ngeen di wax rek maam Abdou Al Ibnu ne ko jàng nga mu ne ko waaw mu ne ko demal bind xutba waaje bind xutba tam la nga mal maasa dindi sàddi lépp ñëw teg mu génne bu El Hadji Malick na ko lakkal sa bos waaji taal bosam mu tàkk ba jeex mu ne ko lakkal bu El Hadji Malick waaji taal briquet tiimale ci bu El Hadji Malick lakkul mu tiimale ba loxoom mu commencé lakk mu ne ko lakkul de mu ne ko déedéet li fi bàyyi lii mu ne ko moo tax ñu koy xutba ba léegi waaw moo tax yenn saa yi buñ la joxee sirru jëlee ko noonu ci sa volonté rek la yàlla di nangoo xam nga ñun Sénégal danoo am crise de la perception loolu mooy suñu problème moo tax da ngay gis kuy liggéey bay bëgg a dee du bënn parce que amul percewul mbir boo ko yoree da nga koy peeg jox ko gëddëm lépp na la jaral nga tëj téléphone na la jaral ba 3 heures du matin nga yeewu lépp na teg nga def sa ñaar rakka toog desek sa borom nga zikar nga xool boo ko defee une semaine ndax di nga gis dara wala doo gis dara waaw mais boo bëggee zikar sa loxo ngi ci téléphone bi sa bët ngi ci télé yi naka nga koy mën a percer mënta nekk
wala nga ñëw toog léegi jàng léegi nga jëkk mais yow jëlewoo fi dara parce que dara ci sa attention nekku ci da ngay bind rek dem teg donc loolu mooy suñu problème, crise de la perception. Mais ku la gën a attentif toujours moo lay gën a réussir ndax mooy ëpp dégg-dégg ci li muy jàng. kon lii la day wàccee metit, day faj feebar, day dindi njabar, lu mu manti doon lu mu fekk sa yaram da koy faj. barki démb mbokk Arona mii ñëw na fa mu di ko jàmbat fatiguement général, mais bi yàlla dogalee ma jot si lii ne xaaral ma testé ko, jël sama kopp ndox jàng ko ci tëdd. gis nga fi ma tëdd même pas 10 minutes nelaw naa. nelaw gi nag lu ne gént naa ko fu ne dem naa fa, fu ne ci seen monde bi mën naa ne dem naa fa, mais bi ma yeewoo tànk yi doon toqatul de waaw ndax dama daa yow tànk naan kër ba xale yi di ma xoolaat, waaye daal def naa bi ma yeewoo waaw te moom tam am na lu ma ci jox pour ma jàppande ko, waaye naa ko ci boole léegi su ma bëqee loolu bii laay naan ñu wàccandoo ñoom ñaar. waaw ñu wàccandoo allahumma salli ala sayyidina muhammadin salaatan. am na ñuy wax yaskunu, moom laa la wax ne am na ñoo xam ne bu dee ñoom di nga gis ñu ne yu sàkkinoog nangam sàngam, waaye yaskunu wa yazulu ci arabisant la li azamatiha kullu waj'in wa saqamin wa maradin wa sihrin wa alamin bi haqqi man saxaral qalam. bu fekkee da nga fay taxaw da nga koy sukun qalam wa haqqi man lahu ma sakana fi leyli wa nahaari wa huwa samiul alim. lépp lu ne tekk yàllaa ko ne tekk loo, lépp lu lay sonal sa biir dafa fekk yàllaa ko jox ndigal. walillahi junudu sawaati mi ngi noonu. yàlla ne bu ngeen may fontoo da ngeen xamut. ba Namrus ne mooy yàlla na ko baax na ñu dem. benn yamb xaw ma benn yoo la koy yónnee mu dugg ko, waaw dugg ko. Namrus amatul jàmm ba nim ne léegi day changé bopp bi, dem jël benn waay ñëw defar bopp or, dagg bopp bi jël bopp or monté ci waa ji dund. mu ne kon baax na nan ma defar bu mel nii. gaa ne tib bopp bi monté sa waay nelaw bu yàgg waa ñu fëgg mu nelaw. waaw moo tax 41 fois jàngal ëf ci ndox naan mooy li gën a yomb, wala nga bind ko, wala fi lay metti teg fa sa loxo nga jàng ko 41 fois nga xool bala ngay teggi. du ma ne kenn essayé dem na ngeen jëf. diggante timis ak gée boo jeexalee ci farata gi avant ngay dugg ci sunna bi, avant ngay jëg fi nga toog fi war na am tomb, avant ngay jëg fi nga toog fatiha 40 yombul de jafewul de. bu la neexee commencé alhamdulillahi rabbil alamin, bu la neexee commencé bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin, waaye bu doon man bismillahi rahmani rahim laay tàmbalee. ndax sunu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nee na donte bokkul ci fatiha waaye yàlla barkeeloo na ko saar yëpp. comme yàllaa ko barkelee saar yëpp nag ba fatiha ñu barkelee ko, man du ma ko dindi. mais li ma leen digal yéen taalibe yi mooy dee leen wax bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mu nekk benn aaya nga xam ne boo daanelee doo yàq kii bi di nga am juróom-ñaari aaya. te bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ku koy jàng doo manqué dépasse. waaw fatiha sirroo ngi ci boo xam ne ku koy def doo manqué dépasse, doo manqué xaalis, loo ci ñaan yàlla may la ko. waaw siraatal lazina an'amta alayhim du 1777 la. waaw mooy baatin Allah. mais boobu dama koy bañ a joxe ngir bañ a perturber lii beneen yoon incha allah. 40 fatiha bu jeexee nga teg ci ñaan gi ilahi almuka kaafin an sual. wax dëgg yàlla lay waxati doy na sëkk xelu xem mënu ma sax xel parce que du mën a yàlla am na xel, waaye peeg gi yàlla peeg waaw doy na ma sëkk rek pour ma di la ñaan. kon maa ngi lay ñaan yàlla fajar rek, waaw ak fini rek bi xaqil fatihati. gis nga fatiha dan ne ku ko mokkal dem aljanna. fatiha ku mu nekk sa dënn aljanna nga jëm. moo tax mënu ma gëm ne man jullit dina lakk, mënu ma ko gëm. waaye dafa ñëw ci rasulullah ne ko koo xam loo xam ci koo xam ne bàkkaar yëpp def na ko, loo xalaat ci bàkkaar rek def na ko. sallallahu alayhi wasallam ne ko lu nekk sa xol bi actuellement nii mu ne ko feex sa may wax yow nuy de fas yéene bëgg naa tuub. mu ne ko ak lan mu ne ko bëgg naa sopp rasulullah. mu ne ko loolu nekk sa xol bi mu ne ko waaw yàlla wàccal ko
qul yaa ibaadi allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamian neel waajooju la laaj bu mu découragé mukk ci sama yërmande man yàlla ak lu mu mënti def ci bàkkaar man yàlla dama jéggale bàkkaar yëpp dama bëgg rek sopp rasulullah bala sala sal bi ñu ko laajee na ko lan moo gën a ëpp ci yiw yi lan moo gën a baax ci yiw nit di am mu ne rafet njort ci yàlla rafet njort ci yàlla mooy yiw bu gën bu nit di am ñu ne kaani bi gën a bon ci jëf ci bon ji mun a ñaaw njort ci yàlla yow koo gis yaakaar nga ne yàlla dina ko duma koo gis di nga yaakaar ne yàlla dina ko yóbbu safara jël yàlla def ko benn xamul ni ma ko mën a tuddee ah non ku soxor ku bon ku iñaan koo xam ne day jàpp jaam ñi di toroxal mais yàlla melul noonu ngir yàlla nan bàyyi yàlla mi ni doye dal yàlla tolul noonu yàlla nee na rahmati sabaqat ghadabi sama yërmande mooy jiitu sama mer moo tax bu naan diw dafa mer loo yàlla man daf may jaaxal illaa rahmatan lil alamin kon boo jàngee fatiha 40 fois nga indi ñaan gi benn yoon jeex na bul ñaan dara bàyyi sa bopp ak yàlla nga xool yàlla na si yàlla def barke lii daal tey ku ko yor ku ne daanaa joxe de dëgg la danaa joxe waaye ñaar yi daal xam naa ne moom trésor la ngeen sàmm ko xam naa na sax dina siiw ndax waaye nag ku ko jël rek yàlla na nekk sa njariñ ndax réew mi moo toll foofu léegi danoo toll foo xam ne xam-xam gi dañ ko war a séddale jullit ñi di si jariñoo non seulement dina la delloo ci sa boroom mais dina la dimbali tamit nga téye sa ngor ndax léegi kun fi xamal yàqal la donc nga am loo xam ne di nga ko toogee lii dina la faj lii mën na régler problème boo mënti am ci kàttanu yàlla yàlla na si yàlla def barke wasalaamaaleykum wa rahmatullah àggale naa ko mat na waaw liir naa ko ilahi almuka kaafin ani suali akfini bi xaqil fatiha sualan wa karamuka kaafin anil maqaali akrimni bi xaqil fatihati maqaalan wa xasil ma fi damiri jeex na jeex na waaw ba garaawul baal jullit ñi barkeelu ci